bi def moo ootee na ñëpp ñëw fii bàyyi ko liggéey na ngeen jàpp Sidi Baar am na xam ngeen sëriñ waaye xamu leen ko xam na lum leen liir ba xoori lan waari moo doon moo di baar am na bay maamur yow ñoo ngi lay ñaanal ci baaxu barxaama fan wu gudd ak wér gu yaram lépp kenn mënu koo wax waaye àdduna yëpp a ngi fi loolu na ko Sénégal yëpp xam Baye mooy dëgg yal nañu yàlla fayal Baye lim ñu defal Baye lu bëgg rek la ñuy def duñ ci xalaat lu leen neex wax leen waaye ñun Baye rek lañu Baye kenn du moom moo daa ko sañ sa ñëpp xale yi sax léegi ku bëgg a sañ da ngay jël mbokk Cheikh Baye dimbale nañu leeral na àdduna bi sëriñ si bu njëkk kenn ñi moo tudd bi muy am passeport diplomatie fii kenn amul carte d'identité amul benn sëriñ bu am carte d'identité Baye am passeport diplomatie di wax ak Jamal Abdou Nasser mu koy sukkal di ko raamal ndax xoolal tey ba ñu seen kii la jógee waaye mu gëm boppam li mu wax kenn dootu ko wax li mu tagg yeneen bi kenn dootu ko wax li mu toog fii ci tànt bi mu doon tagg yeneen waxal mu dégg tey lu ngeen dégg rek moom bañu ma ci dara Baye rek la parce que leen dogal bu taxawee man may dinaa na ko aw dox Baye lépp lu ngeen jël Baye lépp lu ngeen jël Baye am na fit maa ngi lay xamal ne naari dañuy jéggi dex gi laa la wax di ñëw fii di métti waaw naar buy tàpp ne ku ñëw Sénégalais xulli seen bëri rek bu dee xam-xam bu fekkoon xam-xam rek bu fekkoon alxuraan rek ñun ñëw fii di jéggi dex gi di topp Baye rabbaani moo jàngal doomi Baye ak alxuraan daf doon wax ne man bu ma génnee àdduna donte murit la ne la sax buñ may suul sama bopp bi ne fare ñu du jaaxaan de fii li fi ne newul fenn coolee fi nekk nag coolee fi ne waaye ku ne xam nga ku ne ma danga ko du nangu Baye ñëw ñun dañ ko wóolu de lu leer nañ ñu la teg suñu la koy am nga wóolu ko bëgg ko ak wóolu ko moo tax tey ñu jugee koo Dakar bi 3 heures du matin ci la ma kër wallaay pour xidma nit ñaa ngi ñëw ba léegi 3 heures nit ñaa ngi ñëw ba léegi 3 heures di Saalum kenn des 3 heures Saalum kenn des Saalum kenn des 3 heures di laa jugee koo Dakar fanaan ci mbir la Baye pour fekkee ci bés bi pour xidma loola la Cheikh Ibrahima kon boo leen fàttali yéen a ngi en direct ci Trio bi production ñu nekk ci interview fii ci liggéeyu Medina Baye wax dëgg yàlla affaire yi am solo moo nekk di xew comme ni ko sa waay waxee sànq am na xaadar am na laayeen am na murit ñëpp a ngi ci biir mbooloo mi sa grand doguma la pardon grand doguma la an seyxi wa asli wa mursidi Baye lu ne la wax ci ma waaw grand doguma la mais li tax nit ñi di rey seen bopp di bàyyi seen yitte yëpp ngir liggéey bii nii maam lan moo war a tax lan la leen def lan la leen nandal lan la leen pikiir lu war a tax ñu mel nii ci liggéey bi ndax lii nii xam ngeen ne du ay fo lii du ay fo bu ko ay machine naroon a liggéey xam nga ne mën na jël temps mais ay doomu aadama lan la leen bàyyi defal lan la leen xiirtal lan la leen pikiir ba tax ñu mel nii ci moom. sëriñ bi xam nga ku la tegtal àdduna rek daf laa war ndax àdduna amul. dëgg la ku la ko jàppuloo daf laa war.